trail la Cheikh Hann ginaaw bi mo len nuyo di len wax ne yeen ñep japp na ne yeen ngi préparer le 8 inshallah rabbi amna ño xamne ñu ngi jëwé ko ci région yi dem Dakar di len wax ne kep ko xamne jëwé ko ci région yi dem ci Dakar man ma ngi ni ci all bi mais inshallah rabbi guddi guddi Dakar lay fanane pour préparer dem préparer le 8 comme ñep comme sénégalais yépp ñu xex suñu démocratie ñu xex li ñep bokku ñep jot ci yeen ngi may dégg légi nak ñi nga xamne ñu ngi jëwé ko ci région yi kep kuy ñew pour ñew rek parce que yow da ngay ñew manifestation mercredi la le 8 da fay jeex le 8 liñu mom tank joxuñ ñuko manifestation bi du jeex kenn ku neene sopp bi boy ñew sa lek ak sa nan gënal wéccet ko xifé nga jënd ciaf yeey nan ndox bu fa kenn ñew di toilette aussi tamit ma ngi ñaan way yeewi askan ak opposition bi buñ fi nekk di ñi ray ak ay tak ay micro di wax ay Macky Sall dictateur di yoku yoy manam li nga xamanteni fo xoti nañ ko ci ñun mom mo ñu yobbu ci manifestation inshallah ni liñu mom ñu delo ñu ko parce que ñun yoru ñu rewum dictateur yoru ñu rew mo xamanteni kiko jité di sam Abidjan ndax dafa donu rew mi wala bayam mo donu rew mi wala nijaayam wala yaayam wala bajanam rew mi ñun ñoko mom ñoko bokk don sénégalais yeen nak yeen sénégalais yi nek fi ci rew mi man Cheikh Hann mi nekkon New York di wax ak Macky Sall diko jox ay message ngeen nan ma bo ñewé ci rew bi Macky tej la ma ngi ci rew yeen ñi ma doon wax na ma Amérique nga nek di taxawalu ligéyo ma ngi ci rew mi di taxawalu comme yeen légui rew mi nak li rew mi di dund lañ ñoon xex ci biir diaspora ñu ñu ci rew mi di ko xex ba kërok ñuy am te ñoo gi ñew ci rew mi soralé nañ ci dé soralé nañ ci dem kasso ndax lima gëm moy ku ñu tecc ci kasso bi 2024 sa peine jeex parce que Macky mom dañu abal bu nekké na sax mo 2008 bi duñ tabo ak mom inshallah kon gaay yi buma leen gëna am ciom yeen ñima xamne man dama joggé Amérique fekk les rew mi fekk ci leen ci xex ndax yermandé ndax di dëkk bi dundé yokku nañ essence tay transporteur yi yokku nañ passé diwlin bi yokku nañ ko yokku nañ café café djuroom bi doon jar djuroom ñu koy jaayé fukki dërëm tay fi ci Sénégal ma ngi ni Ibn Saloum gis ngeen ndox bi sama ginnaw tay dëkk yëpp suuf yëpp tuba bi jëna nañ rew mi moo ñu fi dara kon gaay fexé leen le 8 engrais sako engrais mu ngi jar 25000 ta 30000 la jëm baykat yi ruuj nañ seen all bi paré all bi ndox mi wacc na amuñu jiwu amuñu engrais lool nak likoy safaré le 8 nañ won Macky Sall ne ko rew mi donnoko momoko dañ la falon ci ay carte carte yiñ la falon nak ñun ñoo la Macky ñun ñoy ay buuram mom du suñu buur mom moy suñu jam parce que ñun ñoko denk ne ko liggéeyal té bañ koy denk ci démocratie lañ ko denk dañu andone mom di xex mu gaddu mergatu kon yeen bu ngeen di ñew andi len bassang bu len andi mergatu sax andi len bassang wala ngeen andi ben seur bo xamanteni bu guddi joté ngeen tedd ci ñu jëmele mercredi ba kérok Macky di ñu délo luñu mom ñun loolu lañ soxla li nga xamne dañ ko ko denk té ñun ñu bokk ko yeen ñep na ngeen genn fu way nekk nak ci Sénégal raison yi ñi nga xamne amuñu pass joxé nañ ay numéro téléphone mayé nañ ay bus pour nit ñi ñew muy Touba muy Louga muy Ndar muy Kébé Mère muy Saloum muy Tambacounda Siguinchor région yépp ba Kidira ba Kotiari fu nek ba Bakel Saint Louis Ndiarim Daru Moussi Louga joxe nañ ay numéro téléphone mu ngi ci internet fess delu ku bëgg ñëw na nga ñëw ku mënul ñëw nak autorisation bi du Dakar rek Sénégal partout la fu way nek yeen wa diaspora consulat yi na fess del Macky France Macky Sall daw na le 8 da fay daw genn dem France manifestation bi nañ fexé Macky Sall bu mu dugat ci rew mi nañ ko wax ne ko avion bi mu jënde suñu xaaliss 60 milliards nañu yonne avion bi ñu xol kuy tok kuy diriger Sénégal mu jor avion bobu pay avion bobu Macky mom ko day daw genn bu démé rek mom na tok fofu ci Macron bayam mu yonne ñu suñu avion bi nga xamne suñu xaaliss bu jënde 60 milliards ñu duggal ko ci tundu bu cher bi ñu duggal ko ci dëkk bi nga xamne ku fébar do fañu ñu duggal ko ci injustice bi ci Sénégal parce que tay fi ci Sénégal man mi bu ma joggé ko ci vidéo bi sax man na dem kasso ndax dëkk dictateur la dëkk bo xamné yow da nga naan man kay ma kay fi nek même bo fi ëndé procès ay milliards bëgg ko investir dañ lay wax jëndal carte Appelle ndax yeen da ngeen bëgg lool continuer ñun nak yalla mo ñu tan ñu préférer def ko jiat xéer ci dëkk bi ba dé buñ fi dé ñu sul ñu ndax man lima doon bañ sax moy dé Amérique ñu dima ñu dima codicel wala sama mbokk dima daggal billet may ñëw fi waye fi mo fi dé dañ may sul ci suuf ci damay tal ñaret yeen ñëpp na yeen sénégalais yi na ci réew mi da ngeen ñu daan wax naan ñun dañoo ñak jom dañuy nek Amérique di taxawalu dem ba Amérique di taxawalu ligéyo ñew nañ ci réew mi fekk leen ci taxawalu bi bokk ak yeen nak souffrir bi souffrance bi nga xamne yeen ngoy dund ci réew mi tay fondé moy de 200 do naan fondé tay jeun yaboy sénégal fi
ben yeboy mu ngi jar ñet mu ngi jar ñenti témer 2000 ben yeboy ma wax len lool jeun bu ñuy wax kobo mu ngi jar ben jeun bi mu ngi jar 1500 jeun bi ñuy wax jay ben bi mu ngi jar 2000 jeun bi ñuy wax tas ben bi mu ngi jar 2500 jeun bi nga xam mom lañu wax ciof nak amatu sax ci rew mi tubab ye koy lek legi nak jeun bi ñuy wax yoxos yoxos la nu tudde was jeun bi nga xam ni ñu koy wax was fi ci rew mi da fi kenn gisatuko legi nak yeen moli li ngeen daan jambat ak yeen ñi nga xam yeen dem geej yeen ñep moli yeen ñep man ma ngi ille salu fexel li ngeen genn ñu jaakaalok waaji nangul luñ ko joxon waaw manifestation bu jaar yoon pacifique lañu woté amul ñew fofu toilettu wala nga sol yéré pastef amul ñew sol yéré benn parti ñew len indi sol yéré sol sénégal wone né sénégal mo soxla drapeau sénégal wala soir bo mënda sol drapeau sénégal nga sol yéré bi nga xamanteni moy yéré simple bu fekkene ñew na di sol benn yéré benn parti benen bi fi may daanalé moy ñi nga xamanteni ñu ngi ñew ci manifestation bi buñu kenn rax nak dañuy wax lu leer ñi ngi koy wax police diko wax antoine ñak jom bir manifestation man de kep kuma jégué doon civil bëgg dima jéma toroxal doto ko ñaarel benn police civil ko xamné day ñëw naan civil la doon nervi yi yalla waxal dégg na ñu ngi leen di préparer pour ngeen dugg ci bir manifestation bi pour li agresser nit ñi di leen japp nervi bu ci répp nak duggal ci bir manifestation duggal ci bir foule bi ku ci bëggul soy mbokk parce que ñun ñi dañoo dé ba paré di dox sénégal ñu ray ba paré parce que ki ñi ray moy Macky Sall ndax da ngay yewu am ay naxaru xol sénégalais yi jog leen lillahi wa rasuli hôpital dekk baangi ni politiciens yi nga xamni dañ leen investir ak ñi bëgg ñu investir leen ñu ngi sacc xalé yi di dag seen bop ñu ngi sacrifice nit ñi di sacc même mag ñi sax dañ leen sacc man ni buñ jotoon ci man sax jël ma yobbu sacc ma dag sa bop dem def ay sacrifice pour ñu investir leen ci ay liste loolu mo nekk ci réew mi sécurité réew mi kenn mo am sécurité ci réew mi muy Macky Sall ndax bu bëggee ci réew mi bëggee tak mu daw dem France tok fofu di ñu sétan ñuy reyante comme que nak da nga préférer dem France di ñu sétan ñuy reyante ñun bu ñu déwé na nga fexé ba yobanté ñu avion bi nga xamné ñoko mom nga tok fofu comme yaay jamé ñu togé ci dëkk ba mu nekk loolu dong mo nekkon message bi xamna ma koy jallé di wax né nak yeen ñi yor ay place nak ci partout Dakar dañ leen seen place ñeen genn ngeen xamné li ñeen xex xexuñu xexaluñu kenn suñu bop lañu xexal li ki ñi gëm di Ousmane Sonko wax li ñepp bop ñepp jot ci loolu lañuy xex kon yeen ñepp na ngeen genn tej seen place kenn tok sa place nan ñi dañuy taxawal wala ñi dañuy xex xana na kuy taxawal amerique bu ñew senegal di xex na kok nak fa la taxawal yam kon xex li ñu mom li ñepp bokku ñepp jox ci pacifique ñu dem nangul li nga xamne ñun mom lañu mom kon kep ku dési raison yi nak jëlal pass nga ñew yalla fay la auto bu départé limi daw yëp ay tiyabo la parce que ñun dañuy jihad pour suñu rew man na préféré wu ma dé amerique ñu may dagal bé dima indi fi dama préféré dé fi ci senegal maki bu dé dama ray ci kasso bi mu ray ma fa te bu dé tej rek le 2024 bu neex yalla dana ma libérer ndax 2024 dootu gouverneur ba may tej bu neex yalla bu dé dañ fa yegg ak mom kon préparer len ñew len da ngeen xamné manifestation bi du mercredi kessé dañuy continuer ñom buñu reculer ñu déllu ci kër yi buñu reculer wut